lem dal bla mo gëna neex mu sel te naturel te mère la lem bi ne mel la andel commandé ci quantité bi nga bëgg mo xam muy en gros wala en détail ay bouteille 20 litres 5 litres 1 litre ci numéro yi ak mère la la vraie saveur du miel pour nak ñi nga xamantene dañu bëgg ñu défal leen ay publicité ci chaîne bi mo xam ci ndjay bi ñi nek ligéy bi ñi def service bi ñi joxé wala ci cène entreprise wota leen gaaw ci 77 773 94 83 su ko défé ci ay ndëg yuomb nga am ay client yu bari kon nak pour tardé wota leen gaaw dalé nak jamm c'est premier épisode de histoire Zakariyyâ ak Yaḥyâ alayhim salam ñu ngi fatalé ko ñun ñëpp que ni ci épisode wésu yi waxon nañ ci yonenté Yalla Suleyman alayhi salam ñu ngi fatalé ko que ni Yalla mag mi jël na ruxam fekk ni bob moy won Jérusalem taw waxon nañ tamit ci yonenté Yalla Isrâ'îl alayhi salam ak nako loxo Yalla mag mi woné té dékk ñi dé ñi dékk suuf ci ginaaw bi mu déwé pour ñi nga xamantene sétana guñ ko nañ ko dem sétan da sétan ko moy tax ngeen mëna comprendre histoire yonenté yi Yalla mag mi bayul ben askan wala ben nation sans mu yone len ab yonenti te Yalla wax na ci askan ak nation yi amul ben nation bu jotu la ab avertisseur sura 35 verset 24 nenañ sax ken Yalla mag mi yone la ay million prophète ak message ci dom Isrâ'îl Yalla yone na ay yonenti yu teglo te lolu ngeen nit bañ am ben argument ci Yalla afar yonenti manam ken bañ am lumuy lay Yalla kere yo ma xiyam ñu ngi ci jamono ju muju ak dom Isrâ'îl ñu ngi ci jamono yonenti Yalla Zakariyyâ alayhi salam mi déroulé il y a plus de 2001 Yalla mag mi natuno Zakariyyâ alayhi salam ci mu bañ ko jox dom magen na ay karam bi jaaw nañ magen na te Yalla mag mi may ko dom jabram dafa jaasir te dinañ gis ci histoire la Vierge Marie Mariam ken Zakariyyâ alayhi salam daka daan top photo te daka daan andi ñam ci Jérusalem way li ci yemi woon mooy que ni saa su Zakariyyâ sérijee Mariam mi nekkoon xale bu ndaw sa Jérusalem ngir jox ko ñam dafa daan fekk ñam ba pare ñamu tàngaay bi si seddaay ñamu seddaay bi si tàngaay te bi mu gisee distinction si culleem ak kemtaan yi ko Yàlla mag mi defaral foofu la Zakariyyâ alayhi salaam bëggee am doom ci moment boobu la Zakariyyâ ñaanee boromam tàmbale na ñaan Yàlla ngir mu may ko doom ndax xam na ni que ni Yàlla mag mi mën na lépp te loolu même bu dee Zakariyyâ dafa màgget doon te jabaram dafa jaasiir mënu woon am doom waaye Yàlla informé nañu ci moom que ni moom mooy maye doomu góor ku mu neex di maye tamit doomu jigéen ku mu neex wala di mayandoo góor ak jigéen te moom mooy jaasirloo ku mu neex sa bit 42 verset 49 loolu leeroon na Zakariyyâ alayhi salaam te xam na ni que ni Yàlla mën na lépp te tàmbale na ñaan Yàlla ngir mu may ko doom grand veille guddi grand julli si feeyu guddi si yëkkati ay loxam kaw asamaan xool a ñaan bu secret boobu diggante moom ak Yàlla oo suñu borom mosuma la ñaan dara nga bañ ma ko may ñaan wee dama lay ñaan oo suñu borom may ma doom oo suñu borom dombu yiw laa bëgg kii doondoo ci man la prophétie kii doondoo ci man woote bi ci yow te kii doondoo ci man jaamu la yow suñu boromu màgge mi ñaan na Yàlla te malaaka yi ngi doon déglu Zakariyyâ alayhi salaam mi doon ñaan Yàlla màgge mi la la bëgg ci aduna bi bëggul dara lu dul benn doom bu yiw ci aduna bi épreuve Yàlla la ngir ay yonentem ab yonente bu Yàlla natu bañ ko may doom la mooy épreuve boobu ni ñuy gën a natu mooy yonente yi ñi këm ñi ak ñi yiw ñi ak ñi gën si nit ñi ñaan na Yàlla te nee na sama yax fëndëx nañ sama bopp bi jaaw na te mësuma malheureux su ma lay jaamu oo suñu borom Zakariyyâ nee na oo suñu borom sama jabar munta am doom te man màggen naa lool waaye ak loolu yëpp dama bëgg nga may ma doom oo suñu borom benn guddi fekk ne Zakariyyâ mu ngi doon ñaan Yàlla màgge mi malaaka yi ñëw nañ ci moom te nee nañ ko oo Zakariyyâ Yàlla màgg mi mu ngi lay yëgal lan la may yëgal mu ngi lay yëgal juddum benn doom mu ngi tudd Jean Baptiste maanaam Yahya si la nee Yàlla ku màgg la Yàlla may yëgal juddum benn doom naka alors que sama jabar dafa jaasir te man dama màgget lool malaaka yi ne ko oo Zakariyyâ Yàlla mi la saq bi dara doonu leen dara mën na la may doom même bu dee ne màgget nga te ko sa jabar dafa jaasir
biñu yëgalé Zakariyyâ alayhi salam kene dina am doom dafa contane non lol dafa contane non ndax xamna ni kene xalé bi yalla mag mi tuddé Yahya du nekkom n'importe quel xalé té sax dina nekk ab yonenti dina nekk ben chef ben saste ben prophète bok ci ñi ñu bañ ñi Zakariyyâ alayhi salam contane non lol contane non surtout bimu joté xibar bobu ginnaw bimu magété té même ko jabaram mi jasir de toute façon yalla mag mi yëgal na Zakariyyâ alayhi salam juddum ben doom bu nekk ab yonenti té ci moment bobu la Zakariyyâ ñaané boromom néna wo suñu borom jox ma ben signe bu may annoncer ñom doom bobu ak yonenti bobu ci la yalla newé Zakariyyâ signe bi lay annoncer ñom doom bobu moy ko di do wax pendant 3 goudi pendant ñett fan do wax wo Zakariyyâ do mëna wax pendant bëss yoyu li ngay mën rek moy won nit ñi ak say loxo ak ay geste ngir fatali len yalla magi mi bëssi jall nañ té effectivement yonenti yalla bi Zakariyyâ alayhi salam mënut lo wax limu tamon moy jaamu ak warate ci yalla wala wo nit ñi ci yoonu yalla magi mi genn na kon ci sanctuaire bi jubali ci askanam te selu na ni kene mënutu la wax moment bobu la doon xaar Zakariyyâ alayhi salam mënutu la wax tambale na def kon ay geste nit ñi te di leen fatale yalla magi mi julli ci suba ci te julli tamit ci ngoon si te effectivement yalla magi mi nako xale bu goor bu rafet menako dom buy nek ab chef ab yonenti te bok ci ni ñu bax ñi Yahya la alayhi salam cousin wu Jésus alayhi salam te tante moy Mariam la Vierge Marie la première dame de l'univers Yahya alayhi salam magena ci bi keuru prophétie magena ci bi keuru Zakariyyâ alayhi salam papam yonenti la ak dom yonenti xale bi amna éducation bu baax ci bir keur gogo dañ ko non yar dafa yarale popam fekk ni mo ngi nekkon xale yalla mag mi jox nako raison ak sagesse ben beus fekk ni xale yeengi don fo te mom tammi xale la won xale wo nañ ko neko o Yahya dom Zakariyyâ kay fo ak ñun ci le tourner tonte len tenelen nekul ngir fo motax yalla saku ñu yalla mag mi jox nako sagesse ak gëm gëm te sax daan gene lu bari dem ci all bi daan doxantu digante garab bi di lek ci seeni xop te di nan ci ndoxu texi daan tok di joy ndax ragal yalla mag mi ben beus reer na ay waju reum te sen nañ ko pendant ñett fan sa ko ñu gis ko gis nañ ko rek après ñett fan yoyu gis nañ ko dal fa kason ben pax mu tok ci bir ci lañ ko ne o yonente yalla la nga nek di def fi te dafa togon ci bir pax bi di joy ne nañ ko la nga nek di def ci la len ne o papa kan lay waxal moy waxal papa bi yonente bi ne nako o papa waxo ma woni digante aljana ak safar amna yon bu metti biñu wara jall te ke ñi joy ni rek ñokay mëna jall wa sama dom o papa damay joy ngi mëna jall yon bu metti bobu yonenti yalla bi Yahya alayhi salam bokkon na ci ñu gënon suufal seen bopu dina lek ci xobu garabi dina nan ci ndoxu dexi dina dess ay bëss sans lek ni nan tamit ak metti fu xef limi def nonu ngir kan ngir yalla magi mi bugul won dara ci dund bi dina dess ak askanam ngir di leen fatali yalla te dina joy di leen warale dafa baxoon ak yaam ak papam ginnaw bi yalla may Zakariyyâ dombu yiw bobu la moy xew legi naka la dom Isrâ'îl di mujj ak Zakariyyâ ak Yahya alayhim salam dom Isrâ'îl yi nga xamantene ray nañ ay yonente yu bari lol est ce que dañuy ray Zakariyyâ ak Yahya naka lañ leen di ray kon la moy xew digënte dom Isrâ'îl ak Zakariyyâ ak Yahya alayhim salam lolou ñi gis épisode 2 bi di ñew inshallah Zakariyyâ ak Yahya alayhim salam li mo nekkon episode 1 bi bu fekke nehna la bul fatte nga amé video bi partager ak sa xariti nak ku nek warna xam jaaram bu fekke nak yaangi soga sétane suñu video xamal ni kat ci chaîne bi video am solo rak lañuy def kon abonné wul gaw activer cloche bi comme ça video buñ dugal rek da gom ci sa YouTube directement wassalam. Pour nak ñi nga xamantene dañoo bëgg ñu défal leen ay publicité ci chaîne bi mo xam ci njaay bi ñi nekk liggéey bi ñi def service bi ñi joxé wala ci seen entreprise wota leen gaaw ci 77 773 94 83 su ko défé ci ay ndëg yu yomb nga am ay client yu bari kon nak bul tardé wota leen gaaw. Lem dal bla mo gëna neex mu sel te naturel te mère la lem bi ne mel la andel commandé ci quantité bi nga bëgg mo xam muy en gros wala en détail ay bouteille 20 litres 5 litres 1 litre ci numéro yi ak mère la la vraie saveur du miel.